dañuy fen ñoom ñu taxawoon foofu ñëpp tàmbalee ko ci Ismaïla Madior rek ñoom ñëpp dañuy fen te duñ ay bor te dañ ñoo yeb dañuy fen ay kat ci kat lañ yu bon yoo xam ne ay jaam lañ ñoom ñëpp sax maa la ko wax. homme de dialogue boobu dama ne la Ismaïla Madior maanaam Sidiki Kaba Aïssata Tall Sall ñoom ñëpp foofu gor ne ko fa woon démb amu ci non xoolal dama lay wax rek ñun ay sénégalais lañ dañ fee nekk amu ci kenn koo xam ne wanoo ñu ne poste politique moo ma gënal bakkanu sénégalais yi ma am ndomba tànk moo ma gënal réew mi stable amu ci kenn koo xam ne fen pour toog fi nga toog moo la gënal di wax dëgg boo xam ne Sénégal jëriñoo ko te dañ ñu ko wan bañ certifié ko ñun duñ sosal kenn ñoom ñëpp fii lañ taxawoon nañu duñ def 7 ans 5 ans la ñuy def Ismaïla Madior jiite ko bañ demee ba 5 ans ya jeex dañ ne dañ ci dolli 2 ans daal ñuy fen ñu nangul leen ko ñu dem deuxième mandat bañ defee seen deuxième mandat ba muy bëgg a jeex ñoom ñëpp dañoo taxaw di woote ci taal réew mi pour toog bañ demee ba xam ne troisième mandat mënta nekk luñ ci mujje mooy dem taxaw ci fomm ay élection pour rien que rek ñu continuer toog te Macky Sall bind na mbooleem kii yi nu mu tuddati maanaam kii yi non ñu wër maanaam ñu ñuy liggéeyal loolu ci biti maanaam partenaire am yi ñu leen 2 ans laa fi toogaat Macky Sall waaw partenaire yëpp la bind fii ci Sénégal bi mu ñëwee xool xam ne débat 2 ans bi du ko arrangé mu daan ne man ay weer lay def mais fii Sénégal bu dul woon ak États-Unis pression buñ ko teg ci luñ gis ak luñ gisut gisut dem ba àgg ci yenn yu bëree bëri ci réew mi duñ ci mën a àgg ñu maanaam ambassade Amérique jël ko teg ko seen loxo. ah bon waaw ci kaaraange ak lu bëree bëri loo xam ne te xam maanaam ay taxawaayu ambassade Amérique taxaw fii ci Sénégal Macky Sall loolu la mësta xalaat waaye ku ko bàyyi woon ak juge yii. bàyyi ko élection yi bàyyi ko DGE bàyyi ko ñëpp élection du am Sénégal te loolu la naroon bi muy taxaw naan sénégalais yi du ma def 3e mandat. lim naroon bi muy wax doyal naa sëkk wallaay booba mi ngi bind partenaire yi naan damay defaat 2 ans. bi mu koy wax maanaam bi mu naan doyal na Macky fenkat la ci dëgg-dëgg. non parce que nañu waxante dëgg rek non fen lay def man noonu la damay wax dëgg rek Macky Sall yow nan ngay ñëwee toog ak sénégalais man dama doyal sëkk. ci biir semaine boobu nga bind say partenaire ne leen man damay defaat 2 ans Sénégal léegi loolu kooku kan la. kon ba ñuy dialogué ba ñuy dialogué booba mi ngi bind moom partenaire am yëpp pour wax leen ne man 2 ans lay dolliwaat te mi ngi jàkkaarloog sénégalais yi ne leen doyal naa. mais man le 2 damay def. voilà dégg nga Macky Sall buñ ko jëloon ak népotisme jël sa famille dugal ci biir buur jël sa grande famille dugal ku bokk ak yow ñëw dugg Macky Sall sénégalais yi ñu intelligent. mais affaire ethnie ni mu ci doxe loolu da nga koy gërëmee chroniqueurs yi ak ñi di toog ci télé yi di wax rek ñoom si rek ñoom sëñ Mansour mi mais 1 minute buñ ko toppoon ci loolu Sénégal tàkk. loolu dëgg la ça c'est vrai que agité na mën nga koo waxee noo xamante ne maanaam parteem ba daanaka mën ngaa wax ne parti xeet rek la ko defoon. waaw te yooyu dañ ciy bañ a topp rek. mais dafa jëm foofu. ñin ko doon defal ñin ko doon defal muy dëkk ba mu dëkk maturité wu dëkk ba mu dëkk c'est vrai que dañoo bokk nekk ci ay jullit nekk tijaan bokk nekk nang la ñoom leneen luñ bokk mais suñ ko ci toppoon heure bi Sénégal ethnicisme Macky Sall taal na ko te loolu kenn du ko wax ci kaw rek mais mën nañ cee teg suñ loxo ba mu wér kenn